tey jii moo jël résidence Serigne Touba bi soppi ko am mitinukaay ku nekk xam nañu Touba kenn dafa mitin Ousmane Sonko bi mu duggee ci dëkk bi jaaru sax 28 jaaru sax xayra ndax seelal dëkk bi ca fële la yem ci ndindi waaye ku ñu naan Abdoulaye Gaynde Fatma moo dajale waa mbooloom APR yëpp dajaleen résidence Serigne Touba bi dajaleen fa di mitin di APR nga xamante ne defuñu fa bu doon dañ faa wax loo xamante ni diine da ci ànd waaye waxuñu fe lu ay fen dong lañu fa doon def ñoom ñëpp ay dóorkat lañ ñoom bu waa adduna bépp àndoon nañu tax ñu am dara waaye nag li ma métti mooy loolu lépp li ma métti mooy résidence Serigne Touba bi nga xamante ni gani Serigne Touba lañ fiy dalal salle bi nga xamante ni pour diine tax mu jug salle bi nga xamante ni lu baax tax ñu jug salle bi nga xam ne lu Serigne Touba lañ fay waxtaanee tey jii ñu fay waxtaanee wàllum mitin te lañ fay wax lépp ay fen la Serigne Mountakha na yëg vidéo bi sëñ Amsatou Mbacké yow mi nga xamante ni sëñ Amsa yow monsieur Abdoulaye ku nekk xam na ne ni nga dëggoo maa ngi ñaan nga jëp ci vidéo bi maa ngi ñaan nga taxaw ci sëñ Amsatou sëñ Abdoulaye Mbacké xam naa sëñ Abdoulaye Mbacké bu sëñ Abdou xam naa la sa dëggu sa ñemeeg dëgg vidéo bi ne ko sëñ Mountakha yëg na ko xamal ne ko kër sëñ Touba gi résidence bi ñu ngi fa doon mitin waa APR ñoo fa doon mitin Abdoulaye Gaynde Fatma moo dajale waa APR yëpp yóbbu leen ci résidence sëñ Touba te waxuñu fa leen lu ay kàcc ay nar na ko vidéo bi ne ko ñëpp yër